yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di siyaare bu baax a baax. nu dellu si waat rek ànd ak yéen ci ni ñu ko baaxoo defee ci Darou Rahmane TV di leen indil naafila yi. tey nu dikkaat ak yéen ci guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy guddi fukkeel ak ñett. nu sukkandiku ci téereb Sëriñ Suhaybu bi mu wax ne koo xam ne julli nga ci guddi fukkeel ak ñett ci weeru koor mooy ku ci julli ñaari rakka bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad juróomi yoon. nee na ku ko def ci guddi fukkeel ak ñett gi sunu borom dana ko tabaxal njénne mooy pale bu réeréy ci biir àjjana. pale boo xam ne dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne juróom-ñaari néeg yoo xam ne wurus lay doon. mooy juróom-ñaari néeg yoo xam ne néeg bu ci nekk wurus lañ koy tabaxe. néeg bu ci nekk itam dana am junni lal bu ci nekk suñu borom dana ca def kenn ca xuurul xëy na mooy soxna dana ca nekk. te itam dees na ko bindal tuyaabay ku woor ñaar fukki at ak ku julli junni rakka suñu borom dana ko bindal tuyaaba ju tol noone. kon loolu mooy yiw yi nga xam ne moo nekk ci ku naafila gii mu wax. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.